dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. ban jàngat ngay am si li nga xam ne tey jile moom mooy les premiers actes qui ont été posés par le gouvernement du Sénégal avec à sa tête Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye le président de la République teg ko fa. mais man dama ci ànd c'est normal def nañu élection gagné na mais ñi mu yaakaar ñi ñooñu la mën a liggéeyal ñooñu lay teg. kooku c'est humain ñi fi jar yëpp loolu lañ def. c'est un faux débat à votre avis. c'est un faux débat. ñi fi jar ñëpp loolu la ñu def Abdoulaye Wade bi mu ñëwee nan la def ñi mu yaakaar ni ñoom la mën a liggéey la fi teg. Macky Sall a fait la même chose. Mais ñoom aussi ils ont le droit de le faire. Bon, sauf que dans le programme de la coalition Diomaye président dañoo waxoon ni nomination si yenn postes yi et gis nañ depuis le début amagul est-ce que du peut-être ñi nga xam ni am na critique yu ñu ciy def du critique bu nga xam ni c'est normal suñ koy méngale ak kàddu yooyu. Non, la critique n'est pas pertinente. Mën na nekk un recul stratégique c'est-à-dire appel à candidature comme on disait mais bu ñu naree def appel à candidature pour poste yëpp. mais duñu liggéey di. Il faudrait aussi quand même buñ ko annoncer dans un c'est pas un programme projet là mais un projet du lépp moom la ñu mën a réaliser. mais boo demee ba xam ne lii boo ko defee frein lay doon mais moi je crois que yoon la ñu ne bon écoutez am na poste yoo xam ni vraiment jarul appel à candidature. man bi may def politique. loolu laa gëmoon. je l'ai annoncé ci projet bi ma doon présenté. bon appel à candidature mais buñ ko doon def tey mais duñ fi jógee. duñu liggéey dara mais léegi postes yi jeex également. non postes et puis postes yi jeex. non postes yi bari na en tout cas yu am solo am na yu am solo yi nga xam ni peut-être sénégalais yi doon nañ xaar appel à candidature tey gis nañ ni c'est pas le cas. non bon il y a des postes yoo xam ni. pratiquement peut-être appel à candidature mën na ci nekk. par exemple yow soo doon xool Sénégal nu mu tëddee ban si yan poste nga jàpp ni yii moom ala kul alin waruñ fa jël nit rek tabb ko fa te jaaru si appel à candidature poste yi mel nan. non xam nga appel à candidature ay CV rek lañ lay jox ngay xool tu travailles sur la base de CV. te am na compétences yoo xam ni. mais du ay diplôme moo koy joxe du ay diplôme moo koy joxe diplôme am na solo. mais am na nit ñoo xam ne am nañu expérience boo xam ni loo leen jox mën nañ ko yor. donc mais quand même compétence bi. bi ñu mën a lire à travers les diplômes aussi am na solo. bon il y a de grandes sociétés yoo xam ni ak de grandes agences yoo xam ni peut-être mën nañu def appel à candidature. ñoom ñooy seet. man mënuma wax bii la ou bien bële la. ñoom ñooy seet ñoom ñoo jiite réew mi. ñooy seet et puis ñoo ko bindoon dans leur projet. mais encore une fois mënuñu ko généraliser pour un poste yëpp mënta nekk. am na yoo xam ne mën nañ def appel à candidature mais yëpp mënu ko nekk alors au-delà des nominations am na yeneen actes yi nga xam ni jot nañ ko poser plus d'un mois ginnaaw ba ñu nekkee si bopp réew mi. bokk na si la lettre bi nga xam ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yónnee woon na ko par exemple si administration bu Sénégal tey jii mu ni sax ministère bu yor wàllu yoon mu liggéey si ab loi bi nga xam ni day tax ñuy aar lanceur d'alerte yi sàqu na itam si ñi nga xam ñoom ñooy liggéey si administration ñu xoolaat seen doxalin gunge ki su liggéey bi les premiers actes de ce nouveau gouvernement. en tout cas moi je dis que li ma ciy wax daal mooy. acte yi ma gis ñu posé ko pour l'instant. man damay tàccu je salue. daal na sa xel. dal na suma xel parce que administration. en réalité booy seet rôle de politique. administration dafa war a am ce qu'on appelle une neutralité positive. nekk à équidistance des citoyens. loolu mooy rôle administration. mais administration bu dee def politique rek dina jàdd yoon. donc rappeler loolu lu am solo la. booy seet il y a une loi de 2012 concernant boo xam ne qui parle des finances. voilà kii boo xam ni directive UEMOA lañ ko jëlee. boo xam ni da doon day tere quand même ci administration financière. c'est-à-dire ñuy liggéey trésor douane impôt et cetera
alors ñu def politique. Donc loolu ñu rappeler ko administration lu am solo la. waaw généraliser ko pour administration bi yëpp aussi lu am solo. est-ce que loolu waruñoo dem foofu noonu fexe ba yenn poste de responsabilité ci biir administration képp ku ko yor nga bañ nekk ci wàllu politique. mais cela dépend, c'est-à-dire administration. poste booy wax administration. parce que administration c'est ce qu'on peut appeler l'administration centrale, l'administration décentralisée, etc. ñooñu waruñu def politique. hein am na directeur généraux yoo xam ni mission régalienne u état bi la ñuy mënee. li nga xam ne mooy fondement état la ñu yoree. ñooñu waruñu politique. mais nag bokkul ak un directeur d'agence ou une boo xam ni dañ ko nommé sur des bases. xëy na compétence ngi ci kii mais pour sur des bases peut-être politiques. kooku boo nekk doo def politique du dina andi problème. mais quand même il faudrait pas que politique boobu. mu jéem ko utiliser ci gestion kër gi ñu ko jox. kooku mooy gravité bi. waaw il faut que ñi nga xam ne c'est des hommes politiques ñu jox leen ay responsabilités dans ci yenn structures yi il faut qu'il ñu def la part des choses. lii politique la lii liggéey boo xam ni Sénégal yëpp ko moom la. politique waru ci dugg. waaw donc voilà c'est man loolu la gëm mais am na la plupart en tout cas des postes administratifs à mon avis. waruñu ko politiser. alors suñu gan Ngouda Fall Kane la wax naa leen ko moom moo jiite kuréel gi nga xam ne rek moom mooy alliance contre le crime organisé en Afrique suñu tuddee turam nag xel yëpp day dem ci CENTIF nekk ab cellule bi nga xam ni day traiter lépp lu soxal information financière. alors l'actualité reste dominée par la publication des rapports des corps de contrôle yu bëri ci ñoom daanaka ba ko njiitu réew mi waxee ba tey génn nañ ay rapports yu bëree bëri. daanaka que ce soit muy Cour des comptes que ce soit muy OFNAC génn nañ ay rapports yi nga xam ne askan wi teg nañ seen i gët te bés bu yàlla sàkk itam am na benn traitement médiatique bi nga xam ne sama naataango yi ñu ngi ko siy def bu si mujjee également même en conseil des ministres ndaje bu mujj jëwriñ bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu yoon wax na si rapport bi nga xam ne rek moom moo soxal Covid-19 def na si ab communication. alors est-ce que mbir mi dafa war a yem sa gis-gis si publication uniquement wala ban suite lañ ko war a jox. no xam nga intérêt publication mooy citoyen yi xam corps de contrôle yi li ñu liggéey li ñu gis li ñu ci recommandé président position bi mu ci jël à l'époque et pour mën a def li ñuy wax contrôle citoyen mais loolu am na solo publier rapport am na solo mais li am solo également à mon avis li gën a am solo mooy ñu apporter ñu andi diligence célérité ci traitement judiciaire des dossiers qui ont été transmis. xam nga boo defee rapport gis ci loo xam ni war na dem justice. yaa ngi dégg. bu demee justice il faut ñu def de sorte que benn jafe-jafe ou bien benn tardement bañ a am au niveau de la justice. li ci war ñu def ko loolu aussi lu am solo la. c'est bien de ñuy publier mais nañu seet le traitement qui a été réservé à ces dossiers-là. waaw traitement bi ñu réservé dossiers yi ñu publier est-ce que aussi à l'époque parce que dossiers yi yàgg la ñuy génnee. oui yàgg na parce que ces 5 dernières années le président wax. oui yooyu lan la ci yan ñoo ci dem justice. ak lan la ci justice def ak lan la ci wax loolu aussi c'est bon que Sénégalais yi xam. te waruñu peut-être maanaam jël benn dossier teg ko ci kaw bàyyi yeneen yi parce que on parle souvent de la Covid-19 dafa mel ni boobu moom gën a intéressé les Sénégalais. donc tous les rapports. oui rapport yëpp am importance. rapport yëpp am importance c'est-à-dire Covid-19 importance am mooy montant yi dafa bari woon. oui 1000 milliards décaissés. 1000 milliards et ensuite contribution populaire la woon presque à la limite. xam nga li ma la wax. tout le monde a participé. toutes les personnes ont participé il y a des gens yoo xam ne sax joxe nañu loo xam ni amul solo. mais Sénégalais yëpp pratiquement participé nañu pour lutter contre ce fléau-là cette maladie. yaa ngi dégg. donc looloo tax nit ñi di ko gën wax
mais il y a d'autres rapports yoo xam ni qui sont là yu am importance yu am même importance que boobu ay parce que problème bi mooy rapport bu ci yàq-yàq amee rek bu dee ñaari dërëm ak bu dee fukki dërëm a ci yem. bu dee ñaari dërëmu état bi la. ñaari dërëmu citoyen yi la. bu dee fukki dërëmu état bi la fukki dërëmu citoyen yi la. donc hiérarchie mënta am foofu. yàq la. yaa ngi dégg. bon Covid 19 nag peut-être moo mujjee moo gën mujjee am na peut-être yeneen yu ñëw après. et puis comme ni ci nit ñi participer woon ak Covid bi li mu def ci Sénégal. nit ñi jox leen xaalis am yàq-yàq yu ñu ci def. moo tax on en parle beaucoup. une question bu xam ni dafay soxal wàllu finance laataa ñu jeexal ak wàllu foncier bi est-ce que c'est un risque d'avoir des opposants est-ce que risque la tey nga am ay opposants yoo xam ne ay milliardaires lañu. non mais xam nga monsieur Ndiaye. oui gis nga man boo nee milliardaire au Sénégal. damay tiit. pourquoi ngay tiit. non. Sénégalais surtout bu ne milliardaire bi. jaar na administration man loolu daf may jaaxal. ah oui mais c'est pas possible. munoo jaar administration bu Sénégal doon milliardaire. mënta nekk même su fekkee da nga investir ci yeneen domaine. investir bala nga am investir li nga yor doy la ba nga mën cee dund. autrement dit koppar gi fu mu jógee. mais on ne sait pas c'est-à-dire c'est là où par exemple il est bon. loolu tax ñu war a gëstu bi gën a war a am solo. mais risque la nga am ay opposants am na solo kàddu gi. est-ce que risque la nga am ay opposants yoo xam ni milliardaires lañu. parce que risque la nga am. maanaam nga am dans un pays comme le pouvoir bu bees bi am ay opposants yoo xam ne ay milliardaires lañu ay kàddu kenn ci ñooñu Ousmane Sonko la moom moo yëkkati yooyu la kàddu. est-ce que jàpp nga ni risque la au Sénégal d'avoir des opposants milliardaires am na ay risques. en tout cas man bu ma amee opposant milliardaire. oui. opposant la rek parce que adversité la. c'est l'adversité politique est-ce que war nañoo topp xam. seen milliards yooyu fan la jógee bu doon man ma topp la. bu doon man. dinaa seet milliards yooyu foo ko jëlee. oui parce que man gisuma fii am na ñoo xam ni liggéey nañu war nañu am ay milliards. parce que ils ont eu à gérer de grandes structures privées. yoo xam ni mën na générer énormément d'argent. mais am na ñoo xam ni ma foi. seen présence ci administration sax yàggaay boo xam ni. war nañ fa jëlee milliards. te man administration damaa xamul man. moi mas naa nekk payeur général du trésor. maa daan gérer 90% du budget de l'État man dama xamul fu nit mën a jëlee milliards man je sais pas xaw ma. ku liggéey administration daal fay jëli milliards man xaw ma ko. alors ñu ngi ci cappaandaw jotaay bi ndaxte lu ñu dese ci ay simili daanaka ñett la foncier laa bëggoon ñu waxtaani parce que am na dogal bu mujj boo xam ni jëwriñ bi njëkk bi daal dina koy jël ñu daal di taxawal ab commission ad hoc saytu bépp titre bu nit am jëm ci littoral bi dogal boobu ak problème mu foncier wu Sénégal également ban jàngat ak ban saafara. mais d'abord man je salue cette mesure là et ensuite. li may wax mooy bu mu yem ci littoral bi. oui ni ñu cax-caxee suufu Sénégal dafa doy waar c'est très grave et les jeunes aujourd'hui xale yi. fu ñu jëlee kër. yow nan ngay fabee 13 hectares di ko jox nit. vous pensez que ça c'est correct ça. ba réew mi du métti également amoon nga benn lettre boo leen jagleloon mais du ñu am temps malheureusement. pour ñëwaat si tey c'est du sabotage. oui. il faut ñu xool dans toutes les régions du Sénégal ñu seet suuf sa fa nekk nañ ko joxee ak nañ ko jox waaw mënoo fab yi hectares des centaines d'hectares des dizaines d'hectares di ko jox nit te xale yi amuñu fu ñu dëkk ñun suñuy doom bu ñu moytuwul ëllëg bu ñu fajul lii bu ñu moytuwul ëllëg du ñu am kër donc ça c'est très grave moi je suis d'accord qu'on ñu arrêter construction yooyu càmbar ko seet lan moo ci ne lan moo ne ci ginnaaw yow nan ngay fabe par exemple des dizaines de plus de 2 hectares jox ko nit dans les Almadies mais c'est très grave ça nga dem Thiès man je suis de Thiès aw ma que Thiès 3 oui fab 13 hectares jox ko nit Thiès loolu mooy lan alors rapport yi suuf si yooyu yëpp gis nañ am na yu mu fësal maanaam yorin bu acteur politique au Sénégal
yow ban sentiment moo lay animé soo gisee lii yëpp nga xam ni xew na Sénégal ces dernières années de 1960 ba tey nga xam ni nii lañ yore woon réew mi ban sentiment moo lay animé pour finir. non naqar damay am naqar parce que comme ni ma la ko waxee ñun war nañoo wàccal suñuy doom dara ëllëg mais bu ñu pabee li ñu am li Sénégal moom yëpp li Sénégal am ñu séddoo ko tey séddoo ko démb mënul leen bàyyil dara mais je dis que c'est grave. te réew kenn du ko pàccoo. mais réew kenn du ko pàccoo. dañ koy peccoo mais jëlal le président Senghor. mais booy wax transparence il faut citer cet homme-là xam nga je me plais à le rappeler gis nga lutte contre le blanchiment. Senghor moo ko njëkk def. dañu transférer de l'argent à l'USB. Plus de 300 millions concernant une personne privée là. Senghor a fait bloquer 72 heures ces fonds-là pour demander ñu wax ko origine bi fan la jógee. xam nga ça c'est important xam nga kooku du def leneen yaa ma dégg. Senghor n'utilisait pas les fonds politiques à d'autres fins. Donc la politique autrement soxla nañ ko. Mais il faut faire la rupture. Il faut faire une rupture systémique. Le terme là est très correct. buñ ko deful bu ëllëgee nous aurons des problèmes. AGT News. daleen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw.